nee na wa fi buxyatil mustafida nekk na ci téere boobu ñuy wax buxyatul mustafid mooy salaamuniyatul murid nee na wa ama nisaa daal jigéen ñoom falaa yajharna duñu biral bi dikri ci sikar fil wadifati ci wasifa wala fi xayriha waaw ñun fu ñu jëm nag te boo demee ci xadara yi fi ñu toll jigéen ñi te kenn ñi ma mun a wax aji maa bu bind mi ngi nii pour fi ma dépendre fi bux waaw nee na wa fi buxyatil mustafida nekk na ci téere bu ñuy wax buxyatul mustafida mooy salaamuniyatul murid mu ni wa ama nisaa daal jigéen ñoom falaa yajharna duñu biral bi dikri ci sikar fil wazifati ci wasifa wala fi xayriha ku ko bëgg a saxal nag ñu ko bëgg a saxal loolu jàkk yi jigéen ñi koy fees del di àjjuma boo ñëwee fii jigéen ñi fees dell léeg-léeg sax ñu dugg ci biir jàkk ji jaxasoo góor ñi yow da ngay rus sax te El Hadj Malick bind lii ñu móol ko nag tas ko ñëpp di ko gis ñu ñëw ci xadara bi gis fi lu wuteeg li nga xam ne moom la bind seetlu wuñ ko de ba pare ñu di ko dund ci réew mi yëpp foofu dem jigéen ñi daal léegi kenn xamul looy wax dégg nga day na waar waxat zakartu na al ulama borom xam-xam yi fil jahri ci biiral al matlab bari bu ñu sakk fi àqi mar'ati ci àqu jigéen an tusmi a ba dégg ko nafsaha xaasatan ba moom baatam moom képp na ko dégg bu ko keneen dégg baatam moom képp na ko dégg bu ko keneen dégg waaw sëñ Moussa Diop yàlla guddal fanam jooy na ko ci jàkk ji ba tay de bés bu ne mu wax ko bu séenee lu mel jigéen waa daa jigéen laa séen man de lii xaw ma ko nag lii fu mu tegu wax na dëgg jànguñ loolu ci sharia dégg nga wa kazalika nag alxukmu attami fii talbiyatiha loolu fi xaj ji jigéen labbaykaam ci xaj itam loolu lañ na ko dégg moom noppam labbayka jigéen ci xaj na ko dégg moom rek waaw Alaaji Maalik ko mu ngi nii te moom lu wax alquran la wala hadis waskurna maa yutlee fi buyutikunna kay loolu koy yaxu alquran la waskurna maa yutlee fi buyutikunna yaxu alquran la déedéet jigéen war la wasifa mbooloo war la xadara mbooloo ndax wasifa ci mbooloo ak xadara dañ koy biral jigéen bokku ci dëgg seeni soxna demuñ jàkk ji ma ne seeni soxna demuñ jàkk ji de loolu rek doy na njàngale loolu kese loolu ma ne doy na njàngale sëñ Moussa Diop de léeg-léeg mu wax ba yàgg mu ne ma ne sama soxna kenn du ko gis ci jàkk ji sëñ Moussa Diop bu waxee ba nëpp da sama soxna de kenn du ko gis ci jàkk ji mu ne lépp looy tere da nga cay jiitu waaw na dëgg de dëgg yàlla de waaw ci góor ak jigéen ci jigéen moom dem xadara ak dem wasifa ma ne bokkut ca dañ ko may ci julli ji jumaa mayuñ ko ci xadara jumaa maanaam dem jàkk ci jigéen màggatam mutajaalu lañ wax màggat moo xam ne kenn xemematu ko waaw kenn xemematu ko kooku lañ may mu dem jàkk te dañ ko sopp ci moom waaye nekkul lu war waaye lii ñuy def nag gone yu tuuti ay jigéen ñu ndaw a ndaw ñu tuuti kenn ku nekk te kat programme nañ ko def boo génnee romb leen seen portable yi li ñuy taal ci la ñuy nekk
di filmer seen bopp di filmer kii waaye jàkka ji taxu leen dem programme nañ ko def moo tax fi mu toll lii Alaaji Malick bindu ñun ñëpp ñoo ko war a jàng xam ko ndax lee ñoo dugg ci weddi ko te duñ ko yëg parce que weddi ko mooy fekk lim bind nga jëf lu wuteeg moom waaw ndax lii kay jàkk jaa ngi ni di fees dala ki jigéen ci waxtu xadara ak waxtu wasifa te gi nga mu ngi nii trafa dégg nga wa wajjahu ñu jublu ko bi anna sawtaha naka baata moom jigéen awratun awra la baatu jigéen xawra la moo tax mu waxoon ci fële ne wa rafiatan sawtan wa aswaatu xaliha xaraamu samaai misla samsi duha bëri na ku yëkki baatam jigéen ju yëkki baatam ca kaw te moom kat takkaay ya mu takk sax mu yëngatu ñi di ko dégg dafa xaraam waxuñu baat ba nag takkaay ya mu takk rek mu yëngatu ñu dégg ko dafa xaraam radiyallahu taala anu ne sonoon na ci lool ci fii suñ Mansour lu ne dañ na ko ci waaye gars yi sax dañ daan kii waaye ndeysaan moom ku xamante ne yàlla la tax jóg di ak jëriñ nit ñi ci yàlla doo faale la ñuy wax dégg nga war bu makaana bari na bu amee fitnatun fitna ca baat ba wali zalika ci loolu laa tuusinu defu digal jigéen ittifaaqan ci dëpp ak borom xam-xam yëg duñ ko digal mu wax muy wasifaaka kii xakkaahu nettan lii fi sarxil xasin ci téere sara téere bi ñuy wax xasin intaha ci téere tarixa bi la bokk wa fi ruuxil bayaan ñëw na ci ruuxul bayaan sara alquran la inda qawlihi tabaraka wa taala fas yox yàlla jamu ne wala yadribna bi arjulihinna li ya'lamu ma yukhfina min zinatihinna wala yadribna maanaam duñ dox di këdd seen tànk yi xam nga dañ daan takk ay lam ci tànk yi këdd seen tànk yi pour ñu dégg yëngatuy lam yi waaw mu ngoog li ya'lamu ngir nay xam ne ma yukhfina ci lañ nëbb min zinatihinna seen taar ay yukhfinahu min ru'yati ñoo xam ne lañ ko nëbboon bañ ñu gis ko min zinatin seen taar ay laa tadribna bu ñu doon bi arjulihinna alar ci suuf li yataqaqa ngir na kijanka jege yëngatu ak xalqaalahunna seen lami teqal ma yooyu le fa yoolom ba dee fi xam ne annahu naka ñoom zaatu xalqaalin borom yi ay lam lañu fa innahu naka nu yurus na doon rijaalu góor ñi mayran ak jeng ilayhi na jëm ci ñoom wa yuhimu tey def na ne ana lahu nawér nag aju sax ñee leen may ran ak jeng ilihim jëm ci góor ñi ñoom jigéen ñi itam wa ida kaan dem nekk na istimaau sawti xalqaalihinna déglu baatu seen lam yooyele lil ajaanibi ñeel ñoo xam ne ay jaambur lañ ci yow duñu sa soxna duñu sa mbokk xaraaman bu fekkee loolu dafa xaraam kon kaan nekk na raf sawti ha yëkkati baatam ba nag bi xaysu yasmaa foo xam fas foo xam ne digg ko al ajaanib ay jàmbar yu góor kàllaamaha waxam loolu koy xaraamun moom itam bi tariqin ci yoon woo xam ne awlaa moo gën a yey li anna sawta ngir naka baat li anna sawta nafsiha ne ki baatu jigéen ci boppam aqrabu ak jigéen la ilal fitnati jëm ci fitna waaw min sawti xalqaal yi ne ci seen baati tiqal ma yooyu la lam ye wali dalika ti loolu kariho la ñu sib adhanal nisaay noddu jigéen li àndoo ngeen ko yoxtaaju na aajo fii joon ila raf i sawti nodd dañuy yëkkat sa baat moo tax ñu tere ko jigéen koo xam ne liqaam sax ci booy julli yow kenn dañ ne na nga ko yelu da nga yelu liqaam bi yow nga dégg ko yow kenn képp kàbbar booy julli biral yow kenn yaa koy dégg waaye léegi nag boo demee ba nga xam ne nag da nga génn dem na ca jàkka ja nga ne da ngay wasifa te wasifa dañ koy biral te ñu teral la ko nga ne na nga ko def nga ne da ngay xadara dañ koy biral nga dem ak bu dee xadara mbooloo dañ koy biral waaye bu dee arana kenn nag day yelu yow ñu sant la nga beru yow kenn xadara nga dem ca mbooloo ma kon waskur na maa yutlee fi buyootikunna yaxu alquran boobu nun koy def ak li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne
laana allahu imraatan rafaat sawtaha walaw bi dikrillahi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla rëbb na jigéen ju yëkki baatam donte dafay tudd yàlla. yooyu yëpp a ngi daje Cheikh Hadj Malick di ñu ko wertandikuloo tax mu bind lii ñu ni ko fi ñukk dem indi suñu xalaati bopp. yéeme na de dégg nga mu ne nag yàqul danoo alfaqiir ki nga xamante ne mooy aji aajoo jëm ci borom ne wa bi xaasal qiyaas yi gile qiyaas alxafi gi daaj nëbbu yan jëli lay feeñee amru nisaa mbirum jigéen ñi fii baabi zikri ci buntu zikkar aljahri bay ko jóg biral wa fi baadil bilaadi lenn ci réew mi am na ci lenn ci réew mi nii nee na fa innal jumuata naka juma fa innal jumiyata fa innal jamiyata naka juma wala boog booloo nekk mbooloo wal jahra ak biral fii xaqihi na ci àqi jigéen ñi mimma tukkeen ci nga xam ne yum naaw def na tere ko fii jiddan lool waaw woowu na ñoom nag murtakibaatum wooy toggal lil ismi jëm ci bakkaar al azim bi ji màgg bisaaliki ci loolu inal jamiyata naka mbooloo wal jahr ak biral fii xaq yi ne ci àq jigéen ñi mimma bokk na ci la xam ne yum na def na tere ko fii jiddan lool woowu na ñoom daal murtakibaatum wooy toggal lil ismi ñeel bakkaar al azim bi ji màgg bisaaliki ci doole googu is ngir law ustuxi ba fekkoon soppeef na aljamiyata booloo wal jahru ak biral fii xaq yi ne ci àq jigéen ñi kon la tuxi ba soppee fii àqi salaat ci àqi julli wala asaani ak nott wa talbiyata ak labbika kon ñu sopp ko ci ñoom ñoo def ko qultu dañ jàng li Alaaji Maalik wax ba noppi bi mu waxee wax yi ba noppi mu indi waxal boppam wax mu ne qultu moo wax nag ma Alaaji Maalik sëñ Mansour daan wax ne neex na ma lool ci taalifam de bi mu waxee nettalee waxi gaañi ba noppi mu wax waxi boppam nag wax jooju nag ñun ñu bàyyi ko xel qultu ma wax nag man Alaaji Maalik ne wa hadihi dalaa'il yi la tegtal kulluha yëpp inna maxtiija xamal na ko aajoo na ilayha jëm ci moom li taxyiiri zamaani jëm ci soppik jamono wa fasaadihi ak yàquk jamono soppikuk jamono ak yàquk jamono moo indi lii wa faqdi aimati ak ñàkk kilifa almuxayyiriina ñu di woy mën a walbati almunkar lu ñu si bi kilifa goo xam dana tere ñu baax amatuñ ko moo tax looloo tax lii am ne na ah waaw dëgg di sëñ moom sa terewu ko fi Alaaji Abdu terewu ko fi woon teewul ñu ngi koy def ñoom wax nañ ba sonn ñu ngi koy def ñàkk kilifa goo xam ne bu waxee ñu def moo ñu yóbbee lii dañu dañ ko seetaan koo xam ne nag sax yow li mu lay wax sa njëriñ la soo defee am tiyaabo te fi mu la bëgg a jaarale waxtu woo fi jaaree ah fa bu ëllëgee fu mu ne nga ne fa waaye boo ko fi bàyyi nag xamu ci loolu. waaw.